nañu ko waxtane ci kaw yoon bala ñoo egg justice tax buñu démé ci kaw yoon yow da ngay ñak té xam nga bu baax fu may waxé Umi sam papa ngay waxalé né hé té jëm sa gemi yow mën na régler sama bop sans problème gis nga suma nek ak yow ci kër suma waccé tay lay dak man ak yow dinañu régler sama situation ak yow kër gi da nga ko abal ci ni wala ci na yow ku rew nga yow man ngay may man ngay may suñ ñaara téma def la lu bon yo xamoo ci yeen condition la ma sa papa bayiwon ci business bi mi dem xam nga sa papa ñaata bor la fi bayiwon xam nga ñaata la sa papa amel IRS gis nga amna lo xamni ni soko xamul man mala kay xamal Wakil du Fana